jullit yi mbokku taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci ndigalu sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu sëriñ Siidi Mbàkke xalifa sëriñ Abdoulahan Mbàkke xaadimu rasul ci taxawaayu sëriñ Amsatu Mbàkke ibn sëriñ Suhaybu Mbàkke xaadimu rasul sëriñ Abdoulahan Mbàkke ibn sëriñ Cheikh Abi Mbàkke moo am mbégte digle ka wooteeti bésub xasida bi mu baaxoo di amal at mu nekk fii ci Ndakaaru ci juma Masalikul Jinaan di ko ànd ak sëriñ Amsatu Mbàkke Suhaybu ak kuréelu jàngkat yi duruskat yi ak rajaskat yi samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février 2020 ci Masalikul Jinaan ñu di ko yëgal jabootug sëriñ Tuubaa gépp di ci woo mbokku taalibe yépp ak mboolem jullit yi bés bangoog bésub xasida yi sëriñ Abdoulahat Mbàkke moom sëriñ Cheikh Abi Mbàkke di woote at mu nekk te di ci ànd ak sëriñ Amsatu Mbàkke Suhaybu ak kuréelu jàngkat yi samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février 2020 ci Ndakaaru juma Masalikul Jinaan ñuy ñaan ci yàlla képp ku ko teewe nga daje ci ngërëmul sëriñ Tuubaa ci barke xasida yi ku ci bëgg ay leeral ak i tegtal wooteel 77 441 59 53 77 632 39 55 77 300 24 01 77 534 62 53 wala 77 268 03 07 jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul